jëf mbokku internet Actubuzz TV jërë ngeen jëf ñamati mbégte kontaan ma baax baax ñamati mbégte toog ak suñu papa suñu kilifa ci koo xamante ne tey papa Gora di ko ñaanal yàlla suñu borom may ko fan wu gudd ak wér mu def ci làmb lu am solo parce que tey bu demee ba làmb toll fii tey def na ci liggéey bu am solo musu cee def lu ñaaw musu cee wax lu ñaaw ñëpp xamee ko muy kilifa goo xam muy mag moo xamante ne yàlla suñu borom dafa def ci moom yar papa Gora ñun ñëpp fu ñu fekk ñaari loxo la ñuy nuyoo di ko ñaanal yàlla may ko fan wu gudd lool ak wér papa Gora ñu ngi leen nuyu baax di la siyaar. waaw maa ngi leen di fay di leen ñaanal yàlla jàmm ngeen gudd fan te seen métier bii ngeen ne ngeen dem ba ci raw fu ñu leen séentu woon rek ngeen weesu ko. bi ci topp itam foo fekk àndub gone ak mag gone yaa yaru rek ndax mag moom ku ko gisul mu gis boppam bu àndee gone gu réew da ko fay daal di wàcc rek ànd ak mag ak gone boo gis mag ak gone bu ànd yàggee rek gone gaa yaru rek moo yaru rek ndax mag daanaka wala mu ngi bëgg wi kon bu ko gone toppee rek ca gone ga la xanaa li may ubbee nag mooy drapeau matu bi drapeau ñëpp la nañ ci ñëpp jàpp ginnaaw tuddee nañ ko drapeau yéen ñëpp la beneen bi ci itam li may dénk sama bopp di ko dénk rapporteur yu ndaw yëpp supporter ak rapporteur du benn kii rapporter li mu wax na ko gis li muy gis na ko wax bu fekkee lu yàq la sax dëgg gu yàq jërul wax am na loo xam ne boo ko waxee mu yàq jërul wax ñaari combat ñaari mbër yu boole bañ leen nommé fekki wuuf ku ne daa wax xale ba juboo yàlla dogal ca bëre ba doole feeñ ñi naan da ko ëpp doole sa yoon nekku ci ëpp doole kii war a bëre kii waru bëre amul ku ci ne dañ laa fay nga ñeme ndax dafa am lu ngeen xamul dafa am loo xam ne xamu leen ko gis nga ci combat yi feek ëppewul ak 15 kilos ci combat yu ndaw am ngeen droit bëri bu dee combat grand combat nag amul loolu ndax bu ngeen fàttalikoo day Moustapha Guèye mosul bëri feesu mat 100 kilos ay 130 kilos 125 kilos du bëri kenn daawul wax doole. Balla bi fi bëreeg bi mu fi bëreeg Bombardier poids ba tollul waaye gis nga ëppoon raw gàddu amul poids grand combat amul poids yaa ko ñemee jël ko bu rapporteur jekk naan ay da ko ëpp doole sa yoon nekku ci ëpp doole ñoom ñoo ko laajante woon kii war a bëreeg kii waru bëreeg amul ci loolu kenn ku ne dañ laa fay pour nga war a ñëw bëre waaye kii war a taxaw bëre kii war a def lii kenn ku ne sa xalaat lay def nañ ciy góorgóorlu bu baax li koy def nag ku ci rapporteur te ba yegg tegaatal sa vidéo boo seetaanante sa bopp dana am loo rectifier sa bopp ndax da ko ëpp doole rek yooyu yëpp daal rapporteur doonu ko wax di way daan ak yooyu yëpp même bu daan amee Moustapha Ndiaye daana wax am na lu xew de waaye nañ xaar arbitre ndax yow mën nga dóor mu daanu sax mu wóone dóor mu daanu fekk bi muy dóor arbitre soufflé na nga ne dóor na ko mu daanu ñu ñëw kase verdict ba moo tax il faut ñu am ci teey bu jël amee neel am na lu am de nañ xaar arbitre mooy maître de terrain bi bu ñëwee nag bu paasee nag man nga ne man de gisoon naa nga waaye arbitre mën na soufflé kee dóor mu daanu kon jël bi kenn du ko validé nañu gën a góorgóorlu daal xamaat ne mboolem rapporteur yi mbër andiw leen mbër moo ci bokkal ndey ak baay sax andiw la ci làmb ji sa liggéey la indi defal sa liggéey bul jéem a faral kenn bul jéem a def kenn looy far moo mënul ñàkk waaye nag na yem ci sa xol waaye boo ko feeñalee ci làmb ji rek day metti day tax itam yeneen mbër yi daw la fexeel nañ fexee yemale ñëpp rek loolu nag dama koy dénk sama bopp di ko dénk man de yàlla dogal na fii nu toll nii aw ma foroñ ci mbër bu ma neex taxawal ndax man xam naa ne làmb ji ma indi mbër mi indiwu ma bu ma lay faral du doon ci làmb kër ga lay doon bu làmb analyse itam nag waruñu koy def ndax saa yoo analyser yow xam nga mbër mi lim mane xam kee lim tële waaw boo ko waxee bu ko koy déggee doo ko jàppale waroo analyser ndax gaañi danañuy dagg xam nga man keroog dégg naa fii ku ne bi Modou Lo di bëreeg Ama Baldé mu ne drapeau bi day couronne bi dañuy bëre ndax couronne bi day des Pikine am day delluwaat Parcelles loolu bu ko gaañee jëlee buñ la ci bëggee tuumaat dañ koy dagg dañuy dagg rek couronne bi day des Pikine yemale ko foofu duñ ci boole ñaar yëpp
mi ngi mel tey yéen ñaar yi bu ngeen doon bëree ki la yore daal di ñëw ne waaw yow yaa kii ko man ko nga ne ak kii de maa ko war a mën a daan mu dem ba ca yàgg mu dal ne waaw ndax moo mënu daan sa mbër mi nga ne waaw mën na ko mën a daan kay bu la bëggee taxal la day dox diw nee na diw a koy daan fekk yow waxi ñaari saas nga waxoon li muy bëgg a wax nag moom du la indil ñaar yi ndax information dafa am saxaar gu sarsi fii bagage jëm Mali dem ba yegg wàcce bagage am kenn du ko nekk waaye bu paanee ci yoon wi daanu ci yoon looloo information bu dee ci làmb nag am na loolu bu la ci kenn dugal bu la kenn dugal ci analyser boo analyser rek feeñal faayu nit feeñal fooru nit bu ko déggee ni di wa ko wax ne yéen ñi yàgg a seetaan mbër mu ne xam ngeen la mane ak la mënu bu leen analyser combat bu leen analyser boo analyser rek favori nga nit blessé nit ki ndax diw daa mën a xeex kee daa mën a bëri nga ne diw de daa mën a xeex daa war a xeex diw daa mën a bëree daa war a bëree kee bu ko déggee loolu lay def am nga droit nag ne kii de na am na ci ko bëree avantage am na ci ko xeexay avantage am yemal foofu rek waaye bul wax ku ne lam ma ne di leen sant di leen gërëm rek di ñaan yàlla daal seen lii dem ba ca kanami kanam ba raw yëpp daal jërë ngeen jëf. Papa Gora dama lay laaj lamb seen i jamono ak lamb léegi combat Siteu Lac de Guiers seen jamono am na woon combat bu mu sa mel nii ci lamb. waa xam nga booba bi CNG ñëwagut fédération nekkoon na waaye lamb itam da nga daan ji mbër mu bëree ñu damm bëñam combat bi jeex promoteur bi ne amuñu xaalis di la bindali boo ngay dem kalaa si ñoom Birahim Ndiaye ñëpp ku ne deseen nañ la fi xaalis bor bi CNG ñëwee nag la ñu andi ajjuma bu combat bee dimanche reliquat bi day ñëw teew amatul lool da nga daan gis ku jóge Ndar ñëw Demba Diop passé Ndar ba ñëw fay bi 15 000 yéeg ci tribune bi toog ñu jekki ba grand combat ba ñu ne beneen mbër ba ñëwut nga mer daa ji sees yi arène Sénégal yu mel noonu noo ko yàq réglage bii am nii booba nag xaalis bi dafa bëri wutoon fii nu toll nag xaalis la ñuy bëre ndax boobu nee naa la combat bi ñu war a bëre dimanche bu ñu bëree tey dimanche combat bi jeex démb la alterné wala tey talaata combat yi war a bëri ci semaine bi yëpp tey lañ koy signé amul woon ñaari fan. léegi nag combat du sëriñ la mbëri itam man nee naa amuñuy supporter de bu njëkk yéen ñaar ñi yéen a ànd ñaari mbëri kii daa faral kii faral kii sa kër la ñuy yendu nga togg añ jël sa oto dem yóbbu ko ngeen supporter kenn bu la daanee nga ne ko tey jekk nga mu ëllëg maa rek léegi nag mbër mi mooy gaare oto jëndi tiset joxe billet mobiliser mbooloo ma ñëw kooku supporter wuñ ko da leen a yóbbu supporter dëgg mooy daggal billet boppam mooy daggal bi léegi daal ay fans club am fans club yi nag ñoo yàq làmb moo tax ci football bii biñ commencé indi fans club la ministre bi daal di tere na fans club bu mu ñëwati ndax 11 personnes yi ci géew ci terrain bi ñëpp a yem waaye yow boo ne Ala Diouf naan indi fans club ñi ci des nag écurie yi itam nag loolu da ci am écurie bu ci bari da ngay gis benn écurie menn mbër la foofa nekk mbër muy bu ñuy contact sax nga naan waaye bul gaañ xale bi waaye bul def lii fans club yi ñoo nar a yàq làmb amateur du yàq làmb mukk supporter it mbërëm lay support fans club nag mbërëm doo nga ko indi nu mu def baax na waaw jërëjëf. si jamono ji ak Balla Gaye jaadu na pour ñu bëre. non man yaakaaruma combat boobu ndax bu ma juumut Balla ma seen la waroon bëreel xëy na am na lu jaar ci diggante bi ba combat ba ñu bàyyi ko bari ko jox saa kees te dama la xamal leen de man dooma daan saraka duma daan may ñëw nga di ma jël gis naa fi benn combat bu passé woon boo xam ne bii suq kii moo daan Balla patron ba ñëw jël Balla dañoo bañoon Balla daan ko fii itam saa kees daan na Siteu ndax Balla dana ko nangoo jël am na ci mbër yooyu nag fii nu toll nii amatuñu mbañ ci fin de carrière la ñu nekk lu ma leen di digal mooy ñu dajale xaalis bañatee sonn seen i combat dajale xaalis def ndax mënatuñoo yàgg am na ci ñooñ seen aas daanaka jeex na am na ci ñoo xam ne nag li ñu bëre moo bari
loo waroon def ci 20 ans nga def ko ci 5 ans jeexal Siteu daal lu ma koy digal am na ci poids lourd yu ko arrangé wut am na ci ndax boo xoolee dafa dem ci guy gi daan ko mu passé dem ci saa kees daan ko mu ñëw ci kii la dégeer lii dal ko ci kon na fi bàyyi poids lourd yi wàccaat ndànk bëri ki moroomam du teem am xaalis ba ca kanam mu demaat boo paasee demoo ñetti yoon nga paase ko demoo xoolal fi ngay teg sa tànk bu mu topp nag ñi ko naan yaa man ñii gis nga ci bari ñoo xam ne bii da ngay ne ci giir bi xam nga lu ñu lay wax ñëw sëgg dee la nangam taan la nday mi ñu bi yaa ko man te ñu yooyu dem ci giir bi ndax man gis naa fii kat ay rapporteur yu taxaw fii bi combat bi ñëwagul ñu ne Siteu soxlul Lac de Guiers da koy daan jëli Tapha Tine loolu nag ca Ama Baldé ca Sa Thiès loolu amoon na keroog ba mu jëlee Sa Thiès man jàmm gën laa dëkk te Siteu bu taxawoon fii ginnaaw yàlla maa ko jëkk a génne journal ci àddina ba ñëpp xam ko ñu di ko tëgg la am ba ma déggee ñu jël na Sa Thiès ba ma leen gisee laa leen ne yéen day mbër boo ko yoree muy mu ndaw da nga ko wutal plan de carrière boo leen tëb dugal ko ci Sa Thiès ñu ne soxlul kaa Sa Thiès Balla Gaye la bëgg a bëreel il faut mu daan day daan Sa Thiès jëli Balla Gaye mais teel ngeen boo nekkee ci combat bul annoncé ba ca topp boo ko annoncé ñëpp ne cew doo dem combat bi nga ne bëri ci ba mu jàll nga wuti beneen waaye ne ci combat naan diw laa soxla teel nga bii itam bërki démb rek te li ab rapporteur a ko wax de moo ne fii carrément nu toog Siteu day daan Lac de Guiers jëli Tapha Tine wala Ama Baldé ma ne leen wax yooyu du wax ni nga ba dugg ci génn ci lii ba pare yaakaar ne yaa ngi koy defaral waaye yaa ngi koy yàqal nit ki bu amee combat bàyyi ko ci combat ba mu jeex bu daanoon bu bëree ba jeexal nag laaj nga ko foo jëm mbër ma bu amee xarit bu mu la wax fu mu jëm diw laa soxla mbër mu ci am xel doo ko waxal ku la yàlla boole nga bëri làmba la tax a jóg daal ko am baax na kuy sa kalaat koo war a bëril xam nga ko waaye diw laa soxla te jógee goo fenn wala ñaar ñu ne ci combat ndax da nga gis ñaar ñu ne combat ñu wax la lool nga ne soxla naa diw xam nga Eumeu Sène tey mook Sa Thiès ñooy bëri xam nga tey ku mel ni Ama Baldé boo ko ne woon combat boobu loo ci xam xam nga ñooñu moom du ci bëree kenn waaye boo laajoon keneen tey ku mel ni Boy Niang wala keneen bu ne bëgg naa bëree kenn ki du bëree ki ci des kon keneen kooku mu bëgg bëri la bëgg mu daan moo tax ñaar ñooñu bu ca wax am combat day toll foo xam ne wax warul jërëjëf waaw jërëjëf